ya rabbana habli bi haqqi kawsar yumna ayati wa ujur kasir amin rajawna ila nar fall li jannati kawsara sharifun karimun handa tuba wa kawsara mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi ñaan ci barkib Sëñ Tuubaa Mbàkke ku ma bindal ci commentaire yi jërëjëf Sëñ Amdi Xadi Fall yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkib Sëñ Tuubaa yàlla na nga yokk ba yëg ne yokk nga ci barkib Seexul Xadim yokk nag ñaari ci am yokku te yëgoo ko ak yokku te yëg ko képp ku ci yokk yàlla na nga yokk ba yëg ko ci barkib Sëñ Tuubaa di wax ne nag jëf ju mel nii rek lañu war a feeñal waaye jëf ju mel nii lañ war a wane ku dib jullit rawatina ngay ab Baay Fall ci jëf ji nga xam ne Sëñ Amdi Xadi Fall jëfal na ko ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Tuubaa jaarale ko ci ki nga xam ne moo fi toogal Sëñ Bamba Seexul Xadim muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi lu tamaane ko wér yëkkati ay millions yu takku jëbbal ko ki nga xam ne nii moom mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye ànd ko ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp Sëñ Amdi Xadi nag doomi Cheikh Serif Asana ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Touba yàlla na sut way juróom aw fan ci barke Cheikhul Khadim waaye di ñaan ci barkeb Sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te ànd ko wér xam ngeen ne bu yàggu dara lii Sëñ Amdi Xadi Fall def moom la njabootu Cheikh Anta Gaawaan gi def muy maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan ci jamono jiinu génn la yëkkati ay millions yu bari jëbbal ko ki nga xam ne nii moom mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye jëlug almet teg ci kaw su la neexee yoral bu la neexee taalal loolu waa Daaru Salaam képp koy def kon nag maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Touba murit bu ne Baay Fall bu ne na xam ne liggéey Sëriñ Touba bi amuñu liggéey bu dul moom Sëñ Touba nag yëmaluñ ko kenn lépp lu ci waaye di wax ngir découragé loo ñu day gën a dëgëral suñu gëm ci Sëñ Touba kon mbokk yi maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim ku ma defal ci commentaire yi Sëñ Amdi Xadi Fall yàlla na fi yàgg loolu ti wér yàlla na nga yokk ci barkeb Sëñ Touba jëf jii rek lañu war a wane barke Cheikhul Khadim jëf jii daal lañu war a wane ne ab Baay Fall yëpp nag ànd te waajal koor gi barke Sëñ Saliou Mbacké jërë ngeen jëf